donc dama jàpp ne fi mu toll nii ñoom ils auraient dû former un front parce que li leen naqari yëpp li fi nekk moo leen ko teg donc jaratul dem di gisee qui que ce soit pour ñu seet loo xamante ne xëy na mun na indi njeexital sax ci élection yi ñëw parce que en principe moi je pense que ce qui se cache derrière ça mooy ñu dàq élection yi ci bu jëmmi jamono. et en fait loolu ñoom seen jëmmu bopp sax nekkul li leen arrangé man dama bokk ci ñi nga xamante ni li nga xamante ni moom lañ di wooyee palais du càggin sax ñu dugalaat leen ci liste yi ñu joxat leen seen àq ak seen yelleef je ne suis pas dit que ils n'ont pas été lésés sérieusement donc parce que man je pense que ku mel ni Mimi Touré fu Anta Babacar Ngom mun a valider ses parrainages en principe Mimi Touré doit être en mesure elle aussi de valider ses parrainages dama jàpp ne ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye fu professeur Daouda Ndiaye valider ses parrainages en principe Aly Ngouille Ndiaye doit être en mesure de pouvoir le faire parce que faut pas oublier qu'il a été ministre de l'Intérieur 2019 moom moo organiser les élections faut pas oublier que Mimi Touré a été directrice de campagne du président Macky Sall donc ñooñu lépp lu ñuy wax ci wàllu parrainage je pense en toute objectivité am nañu expérience bi mais aussi seen vécu politique ak seen expérience may na leen quand même mbooloo mu tax wala boog carnet d'adresse bu leen may en tout cas ay parrain donc sur ce plan-là je suis tout à fait d'accord que dañ leen koo xañ c'est la même chose également pour Bougane Gueye Dany nga xamante ne wax dëgg yàlla moom xam naa ne day bu jombul dinay nelaw bu guddi sax di gént parrainage non mais c'est vrai quoi Bougane parrainage daf ko sonal ah Bougane parrainage sonal na ko trop franchement je sais que c'est un cauchemar pour lui en toute objectivité sonal nañ ko trop ci wàllu parrainage mais bon nañ ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Ali Kane ji parce que en fait que cherche le pouvoir que cherche le président Macky Sall en convoquant li nga xamante ni moom ñoom la ñuy tuddee les recalés du parrainage alors buñ ci xalaat benn ñaari yëf moo mun a am alors bi ci jiitu mooy soit le pouvoir daf ci bëgg a sukkandiku parce que jekkul parce qu'en fait c'est ça la vérité ñoom jekkuñu ci élection yi ñu jëm jegewuñoo jekk sax parce que seen candidat bari na ci ñoom ñoo xamante ni ils sont pas convaincus que kii mën na génn sax au premier risque boo sàgganee ñu dóor ko au premier tour bari na ci ñoom d'ailleurs vous avez vu qu'il y a certains caciques du pouvoir certains caciques du régime qui tirent à boulet rouge sur le candidat Amadou Ba muy dëgg Mame Mbaye Niang la te am na d'autres yoo xamante ne dañu waxagul rek mais ils partagent le même avis que Mame Mbaye Niang donc c'est-à-dire que ñoom ci ñàkk pexe lañ ci ànd nii mais en réalité ils ne feront pas l'effort nécessaire pour soutenir li nga xamante ne moom mooy le candidat Amadou Ba. Vous pensez que comment il s'appelle encore Abdoulaye Daouda Diallo nga xamante ni il brille par son silence vous pensez que Abdoulaye Daouda Diallo il va mouiller le maillot dans la campagne pour soutenir le candidat Amadou Ba xel xalaatu ko parce que ils ont un passif ñoom ñaar dañu am un passif rappelez-vous que lors de la formation du gouvernement Amadou Ba les choses ont traîné en longueur parce que dit-on selon certaines indiscrétions Abdoulaye Daouda Diallo ne voulait pas faire partie d'un gouvernement dirigé par Amadou Ba loolu bokk na ci li nga xamante ni xaw na retardé parce que c'est un gouvernement qui a tiré en longueur les gens ont attendu pendant très longtemps
avant qu'on ne sorte la liste du nouveau gouvernement. Donc te bi ñu génnee liste gouvernement bi dañ ko ci génne yóbbu ko à la présidence. Donc ça veut dire que ñoom ñaar ils ont un passif. Ils ont un passif. Lu mooy dëgg. Alors donc c'est juste pour vous dire que ñiy jekkuñu. Donc comme ñoom jekkuñu, alors l'idée de repousser les élections n'est pas écartée. Nekkul loo xamante ne dañ koy écarter parce que loolu dina bokk ci seen stratégie pour pouvoir, donc c'est la stratégie de l'usure pour pouvoir en tout cas jekkalaat seeni rang. Loolu mooy dëgg. ñii bu caaxaan jeexee boo leen xoolee gis leen nga xam ne jekkuñu. Ils sont loin, très loin, en tout cas d'être à mesure d'aller aux élections avec le candidat Amadou Ba. Sori nañ ko trop. Loolu benn fait la. beneen bi mooy toujours ci seen jekkadi bi. Gis nañ déjà la bataille des réseaux sociaux est perdue d'avance. Loolu moom du sax lu ñuy lam la. Il suffit juste d'entrer donc d'ouvrir son téléphone, de surfer dans Facebook ou bien dans les autres applications yi nga xamante ni donc c'est ñu ngi ci réseaux sociaux yi pour nga gis ne ils sont en train de subir de plein fouet li nga xamante ni moom mooy l'offensive de l'opposition, surtout des partisans de Bassirou Diomaye Faye. Donc doo gis des gens qui sont là pour défendre Amadou Ba dans les réseaux sociaux comme le font très bien ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Bassirou Diomaye. Da ngay gis ñii di naan Sonko mooy Bassirou waaye doo gis fenn fu ñuy naan Amadou mooy Macky. Amul fenn man de gisaguma ko alors ku ko gis na nga won ma ko. Ku ko gis Coro ñu ngi lay nuyu Coro Sarr Coro mexe sim na nga paax donc sim naa basil ne foop. Donc je disais que ñii jekkuñu jegewuñu sax jekk et l'idée d'un report des élections serait la bienvenue pour ñoom. Donc moo tax cette audience au palais bu ñu écarter lool waxuñu lool la nag mais bu ñu écarter parce qu'on est en train de spéculer sur les raisons pour lesquelles ces recalés là ñu leen di convoquer au palais. Et je trouve que ñoom rien que par respect au pays, par respect au Sénégal, par respect aux Sénégalais waruñu sax dem di répondre à une quelconque invitation au niveau du palais parce que ñoom dañ leen seetaan nañ leen fexe ba avec un système de vérification des parrainages boo xamante ne à la limite qui a été décrié par tout le monde, même ñi jàll xamuñu nan lañ def ba jàll. En tout cas pour certains ça a été laborieux, ça a été très confus, ça a été pratiquement très sombre. Personne n'a compris comment le processus de vérification a été effectué. C'est ça la vérité. Maintenant, est-ce que aller au palais moom mooy doon la solution? Je ne pense pas. Au contraire, loolu dafay indi un climat de suspicion par rapport entre donc ñi nga xamante ne ñoo dem wuyu ji et les Sénégalais qui sont là nga xamante ne ñoom ils sont pressés d'en découdre avec ce li fi ne. Les gens sont pressés d'en découdre loolu mooy dëgg parce que ku ci nekk yaa ngi guux loo xamante ne yaa ngi ko fi teg di xaar parce que ku ci nekk am nga lu la naqari loo xamante ni la nga koy faje moom mooy dem voter ji xam fi ngay sànni sa carte voter utile, faire un vote utile loolu la ñuy laaj faire un vote utile. Donc deuxième condition bi nga xamante ni jàpp nañ ne war na mën a nekk loolu gis nga ñii non seulement jekkuñu mais leur cauchemar ki nga xamante ne moo leen tere nelaw depuis 2021 di Ousmane Sonko ñoom
xam nañ ne Bassirou Diomaye mooy Ousmane Sonko parce qu'il suffit juste que Ousmane Sonko ne Bassirou la waa Pastef niñ leen xamee les sympathisants de Pastef niñ leen xamee ñi nga xamante ne am nañ lu leen naqari ci li xew ci diggante ñoom ak Ousmane Sonko ñëpp Bassirou la ñuy jox bopp te déjà xaaruñu loolu sax ndax jox nañu Bassirou bopp ba pare. On n'a même pas besoin d'attendre la consigne de Sonko parce que ce qui est évident et qui saute aux yeux mooy que Bassirou mooy Sonko loolu mooy dëgg donc seen cauchemar c'est Bassirou Diomaye actuellement Bassirou moo leen tere nelaw ba tax na l'idée bu leen baax li may wax l'idée d'un front anti-Diomaye mën na laxasu ci ginnaaw audience boobu l'idée d'un front anti-Diomaye fexe ba convaincre ces recalés pour wax leen ne ben écoutez ce pays là waruñ ko jox ñëlee parce qu'avec vraiment des arguments à dormir debout xool nan la ñuy def ak ñu parce que Sénégal nag bu fi dara betteeti on a tout vu avec ces politiciens bu leen fàtte l'affaire comment il s'appelle le député là bi nga xam ne moo demoon jox waa benn bokk yaakaar benn bi Pape Diop l'affaire Pape Diop bu leen ko fàtte Pape Diop ba taxaw devant les Sénégalais di ñàkk di teg pour tenter de justifier li mu defoon ñépp xam nañ ne xale bu ndaw sax boo ko doon expliquer bu ne ko sëñ Pape li ngay wax nii wax dëgg yàlla xel nanguwu ko donc c'est ça donc faut pas bu leen dara bett concernant ces recalés yi nar a wuy ji parce que man dama jàpp ne ca dëgg-dëgg ñoom fi leen sénégalais yi xaar mooy ñu ne ko président jërëjëf ci invitation bi waaye sunu ngor may ñu ñëw yow kay nañu xaar bés bu rafet rek ñu cëppeelu ci géew gi ku mën sa moroom nag duma lu sénégalais yi wax rek ñu xam ne loolu la je pense que c'est là où vous attendent les sénégalais mais li ma leen di wax nii bàyyi leen ci xel parce que c'est fort possible que lu mën a nekk la parce qu'avec ces gens-là tous les moyens sont bons pour empêcher lépp lu laal ci Pastef mu dem aux élections lii Bassirou dem sax def leen a métti et il suffit juste nga dugg dans les panels ñi nga xamante ne ñoom ñooy APR pour dégg li ñuy wax naan le président dafa def erreur bu mag il n'aurait pas dû laisser la candidature de Bassirou jàll et cela ils l'ont alimenté en amont avec seeni journalistes seeni chroniqueurs yoo xam ne xamuñu dara lu ne wax nañ ko fi Bassirou du dem parce que tout simplement le Pastef a été dissous parce que nit waroo donc tous ces chefs d'inculpation yi nga xam ne moom lañ teg ci ndoddam nit waruñ la ko teg ci sa ndodd ba pare ñu lay bàyyi ngay présenter à des élections on a tout entendu et au finish Bassirou Diomaye est bel et bien qualifié pour prendre le départ à la présidentielle de février 2024 loolu mooy le factuel loolu mooy li am maintenant attendez-vous parce que ñii ils ne s'arrêteront jamais seeni chroniqueur ak seeni journaliste duñu mës a pare wuñu de parce que nee nañ baadoolo moom bu jibee gàcceem faaw mu yegg ca rek ils vont y aller maintenant vous allez assister à une vaste campagne de diabolisation de Bassirou Diomaye parce que foofu la ñu jëm essayer de travailler maintenant la conscience des Sénégalais pour faire de Bassirou un monstre